asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu kàddu du gudd tey kàddu yu gàtt la jëm ba tey rek ci réew mi ak ni muy doxe. am ñoo xam ne ñi dañu jóg pour defar, am ñu jóg pour yàq. loolu moom nag la àddina ma sa bindoo, noonu la àddina ma sa bindoo. li nga xam ni moo xew démb boo maraîcher yaakaar naa ne tey it amoon na fa, ndax am na xëy na ñu doon ñibbi si tey. dëgg-dëgg mbir yaakaar naa ne ñu bare ci sénégalais xam nañu nu mu demee, waaye am na ñu ko xamul, am nañu ko xamit bëgg caa jog gi seenu tànk. li am mooy ministre des transports moom la ñu dénk dem bi ak dikk bi. du ministre chauffeur yi nag, du ministre transporteur yi, ministre citoyen sénégalais yi la. ñu dénk ko dem beeg dikk bi ne ko fexeel ba sénégalais yi di mën di dem di dikk en toute sécurité. loolu lañ ko sant. bala nga ni naam ne fa, su fekkoon ne chauffeur yi ak transporteurs yi dañoo yor seeni oto te gisuñu kuy dem, kon duñu mën a tudd ay transporteurs wala ñuy tudd ay chauffeur. kon citoyens yi nga xam ne ñoom la ñuy servir nekk ci seeni yitte ñoo tax ñu doon li ñu doon. looloo tax ma ne ministre bi ministre citoyen yi la, waaye du ministre transporteurs yi wala ministre transport wala chauffeur yi, déedéet. kon buy far moom wala muy féete wala muy jàppale wala muy taxawu, citoyen yi lay taxawu ci seenub dem ak seenub dikk. muy nag ku xam li xew ci réew mi depuis jamono yu yàgg-yàgg ko, pour ma bañ a wax benn date. mooy chauffeur yi ak transporteurs yi dañuy jàpp citoyen yi otage, téye leen ci seeni put bu ñu jubee xew-xew. léegi rek la ma sama benn xarit woo téléphone di ma wax ne ma moom dafa jëloon ay doomam bëgg leen a yebal ñu jiitu ko bërëb ca këram. ginnaaw ba su paree moom mu jël yenn bagage yi dem. ñee na ñu dem ba ca place ba, gare routière nee na ñu yokk 7000 la waroon a fay, nee na ñu ne ko 12000 ngay fay. valise ba 5000, kon 10 000 francs tegu na ca, muy ñaari xale, kon du 20 000 francs. ba mu demee ba foofu la mu def nee na dafa mujj delluwaat këram. loolu du tooñ, te lii may wax sénégalais yépp a koy dund. amul kenn kuy jóge ci dëkk jëmaat ci dëkk te jotuñu laa won lu mel noonu. ministre bi ñëw ci gare routière bi déglu ña fa jot a nekk, ñu wax ko ne ko lii fi xew. mu ne leen bu mu fi amati, bu mu fi amati, wala bu fi amatee dañ ci jël ay matukaay. dem leen ngeen waxtaan ci seen biir, yéen ak ñi ngeen ko seqal, chauffeur yeeg transporteur yeeg coxeur yeeg ak président xawma lan des transporteurs. loolu la leen ministre bi wax. ñu dem def la leen neex, waxtaanuñu seen biir. ñoo moom suñuy oto, prix bu ñu neex la ñuy def parce que situation bi wutal ko ay lay. chauffeur ministre bee wax, ñenn ñi gaare seeni oto ne mër kenn gisu leen, ñi ci des banque seeni loxo toog di seetaan. clients yi fees dell ci biir gare routière bi, xamuñu fu ñu jëm. ministre bi jóg def ak mat, def fulla, def fayda. ci saasi fekk na booba xamoon nañu ni lii ñu nar danañ ko def, ndax yàgg na am. bu fekkoon ne defuñu noonu kenn du gis dem dikk. ñu wax leen ne wan ngeen ne moom ministre bi du seen ministre, du seen kilifa. ndax bu ànde solee dàllam ñëw ba ci yéen di naxante di waxanteeg yéen, ginnaaw ba ngeen xamee ne prix yi nga xam ne moom la ñuy def ñoo ko fixé woon, mu sol dàllam humblement ñëw di wax ak yéen, ngeen koy këll-këllee. mu wax ay waxam ngeen jël sànni. mu dem def la ko war
am nañu wax ne dañoo waroon a damm loxo chauffeur yi forcer leen prix bi nangam waaw kon ñu ne wéy dañoo damm suñuy loxo dañoo forcer wala ñu dem ba ci yoon wi di fonto client yi wala coow am wala xuloo am wala leneen am ca qui peut le plus peut le moins état dem jëli ay otoom dugal ko ci gare routière am def bàyyi fa prix bus yi dañ koy climatiser ba ngay agsi njëg gi day këfin day yomb te bagage yi mën naa am bu jéggiwul dayo doo ko fay loola kañ a gën a neex li lañ wax nag liggéeyu ndey ay door a ngi noonu tabaski gi ngeen doon def campagne di ca jaar ci kaw nit ñi di leen nappaaje yaakaar naa ne seen manque à gagner jéggi na dayo lu ngeen ci doon am su dee fukki dërëm la yaakaar naa ne bi yoon àggu leen ñett wala ñeenti dërëm te yéen ko yóbbe seen bopp kenn yéenewu leen ko parce que ay jaboot ngeen yor ay famille di war a dund ci seen métier waaye dund leen ci honnêtement ngor ak gore day tee ngeen am bu événement jubsee mën ngaa def na rotation 2 ba 3 yoon kon kay yaa ngi gañe ngay fontoo nit ñi ministre bi li mu def loolu mooy rôle am sénégalais yi nag yéen la ñuy waxal ñi topp di ngal-ngali di wax naan ministre bi warutoon a dugg ci gare routière bi di fa dugal ay kii yooyu yëpp waxi caaxaan dong la citoyen sénégalais yi daal ñoo ne ci situation ay problème ministre bi leen tutelle ñëw na xool leen xam ne ñu ngi ci ay problème réglé na problème yi ci ni mu gën a gaawe gën a yomb te coow jibul lu ci waay wax leneen dangay wax lu la neex ministre bi li mu def loolu la ni mu ko defee noonu la te kat secteur yëpp ministre yi ñu fa teg nañu am fulla ak fayda ju mel na def naa Malick Ndiaye El Hadj Malick Ndiaye la tudd ndokkale ci sa jëf ju rëy ji lii nga def day jëf la ju kawe gi wone ne li woon mi ngi tàmbalee woon ni li fi nekkoon di ñaawteef mi ngi deñ nii rekk nag lay demee beneen ministre bu ci ne secteur bañ la jox la fa xew la fa tilim la fa ñaaw la fa yàqu na ngeen ko lijjanti rawatina nag bant yi àll bi ñuy gor ak di ko dagg ministre biñ ko dénk protection de la nature wax leen ci lii lijjanti leen ko ak yeneen bàyyi ma yi nga xam ne ñu ngi leen di rey ci àll bi ak yeneen lu ci ne incha allah par benn danañu xool ministère yooyu lu ca nekk te nga xam ne luy xajam la luy yàq la danañ ko indi fii waxante koog yéen ngir ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk taxaw ci sàmmal ñu ko niñ ko bëgg ñu sàmmale ñu ko lu ñu ci gis dañ ko dénoncer incha allahu parce que ñun ci réew mi la ñu dëkk te xam ne fii soox bu ko defee ngeen ñu saafara ko ci gaaw citoyen yi génn ci jafe-jafe yi ñu daan am bu ñu nekkee ci mbir di ca jànkoon tekki jafe-jafe loolu faw mu am ministre bu nekk def la war xool ca nag njëriñu askan bi te bañ cee xool njëriñu ña ko ŋànkoon di ca def lu leen neex di mbaañaxe nit ñi di leen jaay doole ak di woneeg réewande ko defee kàddu yi fii lay yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.